jërë ngeen jëf mbokk internet yi topp seen bi la Xel mu Sell TV ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziara di leen ñaanal tawfeex yéen ñëpp rek di souhaiter ñëpp bon week-end di jaajëfalaat ñëpp ñu ñëwaat rek xam naa ci actualité réew mi ci politique surtout ak la ca aju mel ni rek actualité bi ñuy ñëw tey muy jëm ci wàllu Amadou Ba tey duñu jàng ci journal bi di L'As mu ni Cheikh Omar Sy daal di fay wax ni def ay révélation ci Amadou Ba ni bientôt xam naa dina quitter APR dem jéem a taxawal yëf yi boppam ndax ku ne xam na ni gis ngeen Amadou Ba ci élection yi passé moo jël deuxième waaye coow yu bari polémique yu bari am ci après ñu ci côté biir APR jàppale wuñ ko président Macky Sall jàppale wu ko ak yu mel noonu analyse politique nag ñi nga xam ni ñi ngi leen di invité ñi nga xam ne dañuy def analyse politique ci plateau télévision yi depuis boobu suñu defee ay jàngat yi ñoom ñu bari dañ ni Amadou Ba natt na dooleem nag comme moo jël deuxième nekk chef de l'opposition dafa war a dem créer ji yëfu boppam loolu la ñuy def analyse politique ñu bari wax ci plateau yi. mu nekk nag loo xam ni xam naa dinañ ko topp ndax Cheikh Omar Sy daal moo def révélation yi ni ndax ginnaaw bi ñu xamee ni Amadou Ba mu ñàkkee élection yi dafa génnoon dem bitim réew daal di dallu ji après élection yi bi mu ñibbisee ba tey nag journaliste yi ñu bari dañ jàppoon dina def point de presse wax ci mbiru ba xam day des ci APR wala day jël yoonu boppam waaye nag révélation bi ñu ci am tey daal muy Cheikh Omar Sy moo ko wax waaye dinañ topp information bi ba xam fan la wànnentu di mu jëkki gëtëm kon mi ngi noonu mbokk yi loolu la ñu indi doon ci actualité jëm ci wàllu politique jëm ci wàllu réew mi ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax a baax ci micro bi seen mbokk la Codé Ndiaye moo ci nekkoon ñu ngi leen di ñaanalaat bu baax a baax sutura ak tawfeex yàlla ñu ko yàlla boole defal